أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا مكرم الشيخ أيدر مبكة نور القلب وبحر العلوم di tarbiyay góor ba ñu manek buur te masuleen dóor yow rekk yaay góor fa nga rawee góor fekkoo fa ay góor yow yaa manek góor wallaahi yaay góor ku ñëw fi yow mi nga soob ci tur wi muy dox ci leer yi wallaahi yaay góor soob nga nu ci yàlla ci bépp wàll fu nu dox di jàll wallaahi yaay góor amunu gumba xol amunu gumba xel ubbi nga sunuy xol wallaahi yaay góor kiiraa yi deñ na te xol yi set na sa tool wi naat na wallaahi yaay góor bàyyi na nuy beer di mandi ak leer ci tur wi nay leer wallaahi yaay góor def nga nu ay gor yu sàmm seen ngor te duñ lebi bor wallaahi yaay góor